Allahu salaam sam suñu ñaar yu waaju ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax di leen balu àq te di leen bal àq fas yéene wax ni di leen gëral di leen sant ndax da ngeen yëkkati cër jox ma kon cër boobu ngeen yëkkati jox ma delloowaat naa leen ko maa ngi leen di gërëmaat bu baax a baax di rafetlu tamit ñetti fan yi nga xamante ne yàlla dogal na ñu nekk fi de xëy na néew na mais bari na ndax xam-xam du tuuti te loo ci am bu dee benn bis rek defe naa ni nekk na loo xamante ni yàlla dogal na leo dollikuwaat la ci seen dund kon loolu nekk na lu am solo kon ñu bañ a xeeb li nga xamante ni moom lañ fi jëli diiru ñetti fan yi di ñaan yàlla sunu lëkkaloo bii ñu lëkkaloo ak waa Pagitic ñaan yàlla mu gën a yokk ndax ñëwal ma jàng ma dolli la xam-xam ñëwal ma jàppale leen pour ngeen ubbeeku ñëw leen ma jàppale leen pour kenn ku ci ne mën a ñëw mën a jëriñu defe naa ni képp ku la ko defal bëgg na nga réussir kon réussite boobu nga xamante ni ñoom lañ bëgg ci ñun nañu ci fekk te nañ ci góorgóorlu ndax firnde umpul li nga xamante ni dèjà meewaan commencé na ko kon c' est dèjà quelque chose kon ñun ñi nga xamante ni aussi yàlla boole nañu fi kon dafa mel ni yàlla dafa ñoo boole tënk ci la nga xamante ni benn programme la kon programme boobu buñ ko caaxaani nañ ko suuxat ba lépp li nga xamante ni fas yéene nañ cee ànd Pagitic ba mu jëm kanam ñu ànd ñoom ba nga xam ne seen i mébét mooy ñu def benn buum benn càllale nañ góorgóorlu ci loolu ñun ñëpp ba yàlla jàppale ñu ci ñu gën a jëm kanam ndax kenn ku ci ne nag lu mu ci munti doon ne volonté collectivité locale yi nga xamante ni ñoo ñu fi envoyé am na ci solo mais ñun ñi nga xamante ni ñooy ñëw di taataan xam-xam bi war koo delloowaat sunu war nañ sunu volonté war naa gën a dëgër foofa ndax li tax te buñ fi jógee ay responsable lañ te responsable lan lañ ci wax lépp loo jëlee ki nga xamante ni xam-xam ba nga fa jëlee yàlla na war ngaa góorgóorluwaat mën koo restituerwaat ci say membre mën leen koo jàngalaat mën a fexe ba ñu am ci ñoom tamit approche boo xamante ni dina leen mën a jëriñ ci seen dund ndax ñun duñ fi nekk éternellement dañu war a am ëllëg relève kon lii nga xamante ni dafa nekk ci sunu biir muy xale yi ñëw vraiment man dama leen di encouragé ngeen gën a góorgóorlu développement nag yombul tàmbali la nee nañu nag xam-xam di développement garab la ci kaw lay fekkante da ngay tàmbali au fur et à mesure soo kii soo sawaree góorgóorlu di nga mën a egg fa nga gën a egg ndax loolu mooy ba mën a doon leadership bi ñu fi jël leader bi ñu doon ñu mën koo wan leader processus bi di leadership ñu mën a góorgóorlu ba loolu taxaw bu ëllëgee bi ñu ci am gàcce ñu ne fi wax nag te du noonu ngeen baal na ko jiitu di leen ñaanal di leen sant di leen ñaanal képp ku fi ñëwit yàlla delloo la ci jàmm ak salaam di gërëm bu baax a baax waa Pagitic ndax nag li yombul kon nag su fekkente ne à tout moment ñu ngi nekk ci ñu nit di ñu dolliwaat di ñu def kon war nañ leen gërëm sant leen di surtout coordonnateur bi nga xamante ne ak staffam bi mu ànd ñu ngi leen di gërëm di leen sant te ñu fàttalikuwaat ña fa ñu jógee ak tànneef lañ ci biir tànneef yooyu kon tànneef boobu ñu doon it nañ ci góorgóorluwaat bu baax a baax gën ci góorgóorlu lu ci juum nag ci man la waaye du ci yéen maa ngi leen di baluwaat àq te di leen baal àq wasalaam.